bu leen fàtte abonné ci seen chaîne bii di PS Santé bu leen fàtte partager vidéo yi ngir ñépp mën cee jariñ. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waa wér-gu-yaram ñu ngi nuyu ñëpp mbokk moomu doon laajit ne dañ doon waxtaan ci war a xobe laurier ba am yuñ ci tudd noonu ne baax na ci wàllu suuroo ko moo bëgg ci ay leeral tuuti. waaw suuroo gi day xëy na tuuti lañ ci waxoon rek ndax li koy defit ba mu yoo xam ne ci wàllu gëm-gëm la mooy ëpp sax doonte wàllu xam-xaman ci te moom loolu xam-xaman ci bu wér te ñi ko gëm te xam ko di ko jëfandikoo xam nañ ci loolu wér ay njëriñam bokk na ci yi nga xam ne tey dañ li may waxoon toujours dañ ci faju dañ ci faj soxla yi di ca fajit wéradi yi di ko dundee di bokk ci ñuy lekk ñu la ko boole ci ñuy togg moom xobi laurier yooyu di ko toggee mu am cafka ak garante boo xam ne dana ko def ci li ñam yi ñu koy def di ko togg ñaareel bi it dañ koy def baxal ci ndox wala di ko jëfandikoo mu am yi muy faj yoo xam ne tey des na ko ci gis moo xam ne ay njëriñam yoo xam ne ñu bari jëfandikoo nañ ko ba teg ko pat kon nit moom it jël ko di ko suuroo wala nga teg ko ci taal lu tàng benn weñ teg ko ci ay xal mu am xetam googu di génn ci fi muy génn xet googu am nay ferñeent yu may àndal yoo xam ne lu bari lu may def ci wàllu yaram moom itam ci wàllu faj ak ci soxla yit nag te lii ñuy wax ni xëy na nit ñi nag da ci am ñoo xam ne lépp luñ tegul bët wala lu kiñ faral waxut moom jàpp nañ ne lu nekkul ba bu ñuy sukkandiku ci ñenn ñooñu li ñuy sukkandiku ñi ci des ñu dàqaleen waaye li may wax wàllu fajjam wàllu garab yi moom kenn mën la jël àdduna te wet goo ci demit da nga dem yeneen fekk yeneen wet ñuy jëfandikoo loo xam ne yow doo ko xam du ko yëg sax lii ñuy fajoo nii yëpp boo génnoon fii tuuti laqar yi ko rek da nga fekk ñoo xam ne ñu ngay faj seen tawal yuy wér te jéggiwuñ sa garab yi ngay faje kon yooyu it da ci am te soo toppee sax tegtal yi nga xam ne te yu yàgg la yu jiitu ca jamono yu jiitu ye waxuma yu fii waaye yu jiitu ye ci liñ naa dox ñi fi njëkkoonaan ñooñu nga xam ne lu bari ñuy tegtaloo ci wàllu xam-xam fekk nañ ko ci ñoom xamoon nañ njëriñul cuuraayu xobi laurier yi daan nañ ko def am na ci ñoo xam ne fonkoon nañ ko ba seen barabu jaamukaay yàlla yi fuñ ci def balaa ñu ci daan àgg lu mel ni yii comme ñii bu ma ko doon nattale ni ñuy jullee ni wala ñuy julli fu ne dañ ko fay def ndax am nañ ci ngëm-ngëm ak jàpp yoo xam ne yëg nañ ne su ko nit ki defee def mel ni li may def moom day gën a gaaw a yegg fi mu jëm da cay gën a am lu ko ci wuyu nangu diggante ma boromam waxuma la ak sax leneen diggante ma boppam kon loolu bari na boo ko toppee ci cosaan ci yu bare bari yoo xam ne am na ñoo xam ne ci ñu jiitu ñooñu seen barabu jaamukaay yàlla yi war a barabu sell yi yëpp dañ ko daan def loolu nag moo topp ba ñenn ñi ba ci seen kër waaw ñu di ko xëroo noonu léegi wala ñu di ko def ci li war a taal ko ne mu tàkk ba jeex ndax gis nañ ci ay njëriñ yoo xam ne dafay def surtout nag ci wàllu kër yi ndax dafa am ferñeent yi jóge yoo xam ne su xeñee nit ki dafa am lu may def ci moom surtout ci wàllu neer sadidi gis nga lu bari nit a nga koy jafe-jafe yu am ci wàllu way nekki ni du daara lu may li ci gën a aju ci wàllu neer yooyu lay dem jafe-jafe te yooyu mën nañ koy dem ba jiiñ ko sax ay def da ngay gis ñoo xam ne kër gi nit fu toll boroom kër ak soxnaam daanaka duñ wax duñ ki mel ni mënatuñoo jaaru taal nit ak way juram noonu nit ak dëkkandooram noonu kër gi noonu dem bañ naan daa mel ni dañ fi sotti kaane façon yooyu yëpp te dara def ko lu may loolu problème te jafe-jafe yi nga xam ne mooy solo ci bopp yi nit ñi chargé ba fu mu ne damay wax cerveau boobu commande bi mu daan commande neer yi muy pour ñu def loolu dootu man soo baa nag jafe-jafe yu bëri borom naqadi deret goo xam ne la koy jural ak jafe-jafe yoo xam ne doo xam lan la
loolu yomb na. gis nga même parfum yi ngi gis am na ci yoo xam ne rek bu ko booy xeeñ nit ki rek mu commencé yëg ak woyof goo xam ne loolu loo ko liy def loolu nag moo nekk ci xobi loolu yi moo tax nit ki su koy suuroo ñenn ñi dem ba même jafe-jafe yooyu di xew ci wàllu kër yi buñ koy def yàlla mën na lay defal tawfeex ba loolu mën naa teggee ko te loolu lu wér la loo xam ne xam-xam nangu na ko. ba ci sax ñi nga xam ne tey dañu am jafe-jafe ci seen wàllu bopp ñenn ñi comme li ñuy wax dama xaw a tëju ñi naan dama xaw a ubbu fan yii daal suñu mbir nangam yu mel noonu moom itam bu ko nit ki defee di ko suuroo moo xam ay xob rek mu teg ko ci benn weñ noonu teg ko ci ay xal nga xam ne léegi du saxaar boobu mais xet gi mooy gën loolu su koy def toujours fu dem teg ko ci néegam noonu rek toog mu def ko ba mu jàll kooku bu koy jëfandiku suñu borom mën na ko ci defal taw ba mu gis loolu ndax dafa bokk yi nga xam ne day firi am xel voilà te lu bëree bëri it mu ngi jàll ci wàllu xel moo tax su ko nit kiy jëfandikoo mooy itam yàlla mën na koy defal tawfeex ba ay gis-gisam gën a yokk cerveau mémoire gën a mën a jàpp ba su boobaa loolu mën na koy dolli ci ay buntu yoo xam ne yu mel ni lu tëjoon ci moom loolu mën naa tijjeeku loolu am na ñu ko gëm ba di ko ci jëfandikoo gis nga même wàllu noy surtout ñi nga xam léegi wala nga toog ci barab mel ni ko xat-xat goo xam ne jéggi na dayo waaw doo mel ni da nga fa dul xajati te yooyu jafe-jafe lay am ci wàllu noy moo xam ci pomo bi la wala yu mel noonu su baa loolu it moom itam même bu amee xobi lu rëy def ko li ma wax ni def ko foo xam ne léegi teg ko ci ak xaal léegi nga xam ne xetam googu mooy génn noonu bu koy nooy rek loolu incha allah yàlla mën naa ci daal tawfeex ba loolu day dëñ jafe-jafe yu nga xam ne léegi moo ko jàpp ba mel ni ko amatul benn jàmm mel ni lu sonn tayet loolu mën naa dëñ ba ci wàllu li ma wax noonu wax wàllu xel wàllu yeewu ndax dafa bokk ci yi nga xam ne day dalal ay sadit te ba tax na sax même ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe wàllu nelaw su fekkee ko xam ne tey su tëddee fii du nelaw dafay nekk surtout gént yu xorom yoo xam ne kenn xamul lan la balaa mooy tëdd na jël rek ay xalam léegi jël ay ñetti xob rek teg ko ci benn weñ comme kudd noonu teg ko ci xali noonu rek moo xam ne xet gi dana dugg dana génn noonu incha allah bu koy def bu doon am jafe-jafe nelaw yi wala bu guddee mu nekk du nelaw ndax su nelawul moom lu ne lay def mën naa gént yoo xam ne fu ne la koy yóbbee su boobaa nag mu teg ko loo xam ne kenn xamul lan la te fekk du dara loolu su koy def it suñu borom mën na ko cee defal tawfeex ba jafe-jafe yooyu mën naa wàññeeku ba ci sax dëgëral wàllu yaram wala ñàkk cawarte wala sax yaram bu amatul benn kaaraange moom itam loolu xob yooyu gis nga ko su koy def noonu di ko saxaral di ko def xet gi génn noonu moom itam incha allah ba ci wàllu métit yi sax métit bu fekkee léegi dafa am toujours yu koy métti noonu moom itam bu jëlee xob yi noonu def ko ci ay benn foo xam ne bu ko tegee ci xal yi noonu dana mën a xeeñ gi noonu di génn lu gaaw la ci seral yenn xeeti métti surtout métti sofe yooyu yu mel noonu kon gis nga ko yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne dañ ko ci dabu ak it yeneen même li ma wax noonu diggante koo xam ne sax même daa bëgg soxna wala daa bëgg borom kër te mel ni loolu daa mel ni lu xaw a jafe ci moom mooy dem loolu boo koy suuroo moom itam incha allah suñu borom mën na ko caa defal tawfeex ba loolu yàlla mën na ko caa defal yooyu yëpp ay xeeti gëm-gëm la yoo xam ne wax dëgg yàlla am na ñu ko ci gëm di ko jëfandikoo te it ñu ngi koy gis kon gis nga loolu daal ci tënk xëy na moom lañ ci mën a kii waaye lu bare bari la yoo xam ne ñu ngi cee wax waaye comme damay wax toujours léegoo-léeg nit ñi xëy na dañ toll fenn fi wala boog ñenn ñi niñ koy déggee du bokk ak loolu moo tax te comme ñëpp mën naa àgg ci ñëpp moom nga wax li nga xam ne mën nañ koy dégg rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. bu leen fàtte abonné ci seen chaîne bii di PSA Tech bu leen fàtte partager vidéo yi ngir ñëpp mën cee jariñ